billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. tey seen cabinet Touba Tawfekh ànd ak seen xarit Serigne Babacar Diop di leen présenté produit yu am solo yoo xam ne disponible na fi. benn ñu ngi leen di indil bi tisane bi tudd Pure Santé nga xam ne moom produit la boo xam ne pour ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe wàllu saw, dañuy saw lu bëri wala bu ñu sawee mu des wala guddi gi ñuy jóg lu bëri wala sax ñi nga xam dañu am prostate wala am infection, yooyu yëpp daf koy traité. nekk produit boo xam ne tisane la, nit da koy def day tàngal ndox 1 litre, jël 3 cuillères à café ci garab bi def ko ci ndox mu tàng mi, bàyyi mu sedd mu segg ko di si naan kaas matin, kaas midi, kaas soir. képp ku am problème mu saw, moo xam prostate la, moo xam soppis la, moo xam infection la, yooyu yëpp garab bi daf koy traité. waaw bii moom mooy tisane kàttan, moom nekk produit bu baax ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu sperme, nga xam ne varicocèle lañ amee mu yàq seen sperme wala oligosperme, wala dañoo am hémorroïde ba mu yàq seen sperme. garab bi dafay dundalaat ferñeent yi, dafay lay joxaat kàttan boo amee manque d'appétit, moo xam manque d'appétit sexuel wala problème mu constipation wala ay ballonnement, yooyu yëpp, wala am nga am manque d'appétit sax ci wàllu lekk, moom doon daf koy indiwaat. produit bu ci baax la, képp ku am problème sperme rek bu ko dee jël daf koy indiwaat bu baax a baax ci lu gaaw. tisane bi mooy hémotisane, moom ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe hémorroïde wala ay trouble digestif, di seere lu bëri, wala seen biir di metti wala di am ballonnement wala yu mel noonu, heure bu ñu ko amee bu ñu jëlee garab bi daf koy dindi incha allah. bii tudd Vitacola, moom tam produit la boo xam ne c'est à base de 13 produits africains yi gën a am doole ci produits aphrodisiaques yi. moom dafa baax ci dolli góor kàttan, complément alimentaire en même temps aussi. bu dee ñi nga xam ne suñu amee érection du dëgër, wala bu ñu dee sëy balaa ñoo sëy il faut seen partenaire dimbali leen, wala dañuy gaaw a daanu, wala bu jógee balaa ñoo tiim seen soxna mu wàccaat, wala du ñu mën a am ñaari sëy ci benn guddi, yu mel noonu yëpp bii moo koy dindi. bu ñu ko jëlee rek dafay deñ. moom Vitacola la tudd. moom base bi petit cola, ginger, mboq, kayta bamba ak yooyu daal lañ ko liggéeyee. mooy 13 plantes yu ëpp doole ci wàllu ngóora, moom lañ ko liggéeyee. mu baax trop te effet bi nekk loo xam ne nii nit ko bu ko jëlee da koy gaaw a gis incha allah. léegi bu dee bii tam wàllu ulcère, ñi am ulcère ñoom bii dañ koy jël rek di si jël kuddu matin kuddu soir, confit la. confit bu baax la, moom tam noonu la mel ci ñi am ulcère wala ay estomac yooyu yëpp. bii tam ci wàllu hémorroïde la, moom superménage la tudd. superménage bi da ngay jël, dafa ànd ak lem, ñoom ñaar ngay boole. bu dee bi ma njëkk a présenté utilisation bi dafa jafe, mën nga jël bii da ngay ut potu moutarde mag bu jeex, wala pot en verre wala pot caoutchouc bu vide rek nga jël def ci lem bi, def ci garab bi, mélanger ko di ci jël kuddu matin kuddu soir. bu defee moom tam baax na ci trop. dafa ànd ak tam benn crème hémorroïde nga xam ne crème baa ngi nii. waaw crème baa ngi nii, moom tam crème bu baax ci hémorroïde la. bu ko nit ki dee jël ci wàllu hémorroïde daf koy allégé, daf koy dindi bu gaaw. waaw bu ko defee moom la ñu indi woon tey doo leen ko présenté. moo ngi nii suñu gamme bi tam tisane hémorroïde la. hémorroïde am nañ ci ay formules yu bari, de même que yeneen feebar yëpp. waaw di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.